nu ngi tàmbalee tey di jàng ci pàcc bi nga xamante ni moo njëkk. Pàcc bu njëkk bi nag mu ngi wax ci gor ak geraw ak guerre. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gor ak geraw ak guerre. Gora fi nekkoon ak geraw ak guerre. Ñu bokk nag siq réew mi di fi fanaan, di fi yeewoo. Gora daan def lu ko masa naqari, mu faje ko geraw. Bu ko geraw fajul, mu faje ko guerre. Bu ca muccaan, muy ndamal kese. Bu ca faddoo, jaanam wàcc. Mag ñi xam ni ñett yii benn tuuti wu ci. Gor tuutiwul, geraw tuutiwul, guerre tuutiwul. Ñu ñage leen baatub bu la ko dara jaral. Bu la ko dara jaral di génne gor ya ca seeni mer, di leen bàyyiloo seeni xas ya, di leen bëpp ba jàmm dellu si ñu àndaat séq ko. Bi goree di dugg see nar leen a ñeenteel, ca la gor génne ne moom bokkatul, mënul ànd ak goree di. Mu des léegi goree di ak geraw ak guerre. Ñag ba mag ña ñage woon diggante ya, di baat ba di bu la ko dara jaral, goree di dindi ko sànni. Wutale fa lu tax nga di ko nangu. Gor jël ñag ba di ñag ba goree di buddi sànni, yóbbuwaale ko fa mu sanc, ñage ko dëkkam. Bu la ko dara jaral ja, gor ne bu ma ko dara jaral. Lu tax nga di ko nangu nag ba mu xewee ba tey, dara sotteetul, dara fajootul, dara yewenatul. Lu tax nga di ko nangu ak baatub su doon mëna, ku la ko waxati ne ko yow la, ndax ma ngay wéye lu yées la nga nekke te waxu ko.